أعوذ بالله السميع العليم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen nemmeeku te ñaan yàlla sunu nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm di dellu siwaat ci suñuy jataay rixlatun ma alquran muy tukkik nemmeeku ànd ak alquran ak lépp lu mu làmboo ci xadiis ak jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ki ci feggoog yéen di seen mbokk oustaz Mouhamed Salih Diouf nekk ci xarala bi ci situ Aynu Mady TV di Mor Darame di ñaan yàlla defal ñu tawfiq ak taysir te defal leen ko insha allah. tey ñu bëggoon a jukki lenn ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ay kàddu yu mu tënk ci xadiis waaye mu nekk ay kàddu yoo xamante ne matale na dundu doomu aadama bi ci àddunam ak ci barzaxam ak ci àllaaxira. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiis bu am solo lool ma ne bokk na ci xadiis yi nga xamante ne ku ne war na ko jàngal moromam wala di ko fàttali ndax dafa tënk dundu doomu aadama bi, dafa bokk ci xadis yi tënk dundu doomu aadama bi. xadis bi di albirru la yabla wa danbu la yunsa wa dayyaanu la yamuut i'mal ma shi'ta fa kama tadiinu tudaanu. kàddu yu gàtt la waaye benn bu ci nekk mënees na ci taalif téere. baatu albirru mooy lépp lu baax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa yabla du ràpp mukk. lu baax du ràpp mukk maanaa amul fu muy jeexee. ba tax na yàlla ne ku def benn bu baax ma defal la ko fukk yu baax. sa yéene nu mu gën a sellee ma la koy fulandil ba juróom-ñaar fukki yoon ba juróom-ñaar fukki junne yoon. loolu yëpp mu ngi aju ci albirru mooy def lu baax. ba tax na alquran sax di wax ne wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. na ngeen di dimbalante di jàppalante ci mbaax ak ragal yàlla waaye nag bu leen di jàppalante ki dimbalante ci bàkkaar ak noono. baatu birr ñëw na ci alquran lu bare laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil axir. nga gis ne kon albirr yonent bi indi na ko ci xadis bi mu ne mbaax du ràpp. lim bëgg a wax kon mooy nañu delluwaat ci suñu bopp xool ki nga xamante ne juróom-ñaareelu maamam wala ñetteelu maamam jëfal na ko jëf ju yiw nekkoon serviteur ci doomu aadama yi di jaamu yàlla ci doomu aadama yi ba mbaax moomu topp maamam toppaat maamam topp papam ba moom mu judd mbaax mi topp ko. ñu ne ci barke diw. loolu lépp mu ngi aju delluwaat ci baatu albir. pourtant sa maam moo ko liggéeyoon
tey nga ñëw nekk ñetteelu sëtam di ci tedd kooku dafay dellu ci albirru la yabla. waaye tey it ki nga xamante ne dafa ñëw fekk ak ndono boo xamante ne donn na ko ci pàppam mu liggéeyal ko muy liggéey bu sell te lew, amaana papa ja sax amu ci woon jotu defal yàlla, waaye nag liggéey na ko ci liggéey bu lew, moom mu ñëw jot ci alal boobu daldi ko fulandi dugal ko ci dara ba loola jur lu sakkan mu cay jaamoo yàlla, tabax jàkka, tabax daara ak la ca aju, loolu dafay dugg ci albirru la yabla, jëf ju baax du ràpp. waaye ki nga xamante ne ndeysaan jóg na xañ boppam bànneex, galeerewu ci àdduna, xañ boppam lépp loo xamante ne moom mënoon na ko am de, waaye mu ne du ma ko def, damay liggéeyal samay waajur, damay liggéeyal samay sët, damay liggéeyal samay doom. bu dee sëriñ bi tax ko mu dugg xalwa di ñaan ne yàlla may ma nanga man ak sama doom ba ci samay sëtaati sët, ak ki nga xamante ne it góorgóorlu na ba ñaanal njabootam ñaan goo xamante ne ba ñu juddoo ñaan def leen topp, loolu yi dafay dugg ci albirru la yabla. Seydina Zakariya alayhi salaam dem na ba magal, waaye teewut ma ngay ñaan boromam, naaguwul benn yoon ci ne yàlla war na ko mën a may njaboot, ba yàlla di déclencher ñaan ba mooy gis na Maryam alayhi salaam meññeent di ko dikkal ci jamono joo xamante ne du jamonoom, mu inspiré wu ci meññeent boobu xam ne inna allaha ala kulli shay'in qadir, ndeke yàlla mën na lu ne, mu daal di ñaan ne yow yàlla nag may ma njaboot. yàlla daal di ko may Seydina Yaxya, xankañ guddul fan ndax bàyyiwu fi njaboot moom, waaye yàlla mu ngi ko bëgg a wax ne sa ñaan ya nga daan ñaan yëpp dem nga ba magal ba béjjaaw, te sa soxna dem na ba yegg ci naagu ne mënatul am doom, man yàlla ma daal di la indil sa ñaan ya, daal di la ko nangul albirru la yabla. ba tax na léegoo léeg nit nekk ndaw ku mu gis jox ko teggin, amaana sax mu romb koo xamante ne mag la, am na lu mu yenu diis na ci moom, mu ne ko jox ma yenul la ko ba fa nga jëm, wala mu gis meer bu màgget, ku mu gis rek mu jëflanteek moom ci biir, fàtte na ko waaye jëm na mag moom ca boppam ba màgget toll ci situation yoo xamante ne yàlla daal di yebal ay ndaw yu ñëw gàttandu ko moom it di ko defal teraanga, yàlla daal di ko noppal ci àdduna, yëkkateetul lenn lu diis, fu mu joxoñ gaa yi dagg, wala boog lu mu soxla njabootam defal ko wala sax ay am di jàmmam defal ko. yàlla di ko wax ne ko la nga defoon ci sa ndaw ca ba ngay yor kawar bu ñuul, loolu laa la fayee tey, ndax albirru lu baax laa yabla du ràpp. kon baatu albirru laa yabla yaatu na yaatu goo xamante ne boo ko doon tënk da nga naan doomu aadama daal lépp lu mu def ci lu baax na ko wér ne balaa muy faatu yàlla dana yebal ko defal lu ko ful, te mu ngi koy xaar àllaaxira. kon boobu mooy pàcc bu njëkk bi ci albirru laa yabla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk ci dundu doomu aadama ci ne jëf ju baax joo def rek mu ngi lay xaar ci kanam, dana yegg si waat ci sa kaw. summa salaatu wa salaamu ala ashrafi xalqillahi muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.